teel a dem. asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa leen di leen ziar leen ñaan jàmm di ko ñaan sama bopp gars yi Ardo Gningue da ngaa ñàlli Ardo de yow mënoon ngaa bañ a ñàlli Ardo yow sa combat bi teel nga cay daw de Ardo yow convocation nga jot. démb gisoon naa démb xam barki démb mu taf benn photo benn waay waxal ko sosal ko daal benn patriote boobu daal di koy ne ko annoncé ko plainte ne ko dinaa la porter plainte. damaa xamul nag kooku moo tax ñu convoqué ko wala leneen lu mu wax lu mu wërta wax ñu convoqué Ardo Gningue ak li ngay wax ci plateau yi yëpp Ardo Gningue defoo leen lu dul ñaali daw fay sa téléphone ay dañ Ardo Gningue sa exil bi nar naa teel de man de bu ma doon gaayee takk der yi du ma garder frontière du ma garder fenn dama lay bàyyi nga génn ne la baale ya xam naa ne da nga yàgg fa nga jëm. ndax ñii demaguñu 50 ans lañ fas yéene def ci réew mi bu doyul ñu dolli yow nag sa exil bi nar naa yàgg de exil bu nar a gudd ngay am foofu Ardo dèjà yow mënoo débat plateau yi bu la fi gars yi fekkee dañ lay xaw a rey lenn nga man mooy sos fen duul ay yërëm naa la de ak Serigne Touba yërëm naa la ndax xam naa sa exil bi nar nga cee yàgg de bu dee da ngaa nar a génn réew ma nar naa yàgg. teel a dem.